àdduna salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi nuyu ñëpp di nuyu képp koo xam ne rek soppay Dieyla nga amaana génn di wax sax du sama mënin waaye mbir am na fu muy toll faaw nga leeral parce que dama am ay wayjur dama am ñu ma bëgg dama am famille depuis boobu ba léegi nag maa ngi dégg wax bu ñaaw bu nekk ñu teg ko sama der man Dieyla ku ma xam-xam ne doxuma ci lu dul fulla ak fayda ku ma xam-xam ne liggéey teral samay wayjur rek moo ma ñor te ku ma xam-xam ne tamit hôtel bu ma fa duggee liggéey moo ma fa duggal suma paree jeex na. vidéo bii nag ngeen gis sama anniversaire la ma jaar fa ñuy foo di kaf di reetaan et que ñëpp ñi ngi fa woon yaayam mi ngi fa woon ay frère am ñi ngi fa woon sama sœur mi ngi fa woon ñëpp ñi ngi fa woon. ki génnee vidéo bi nag daf ko génnee jël partie bi ko gën a intéressé looñee ko ndax lan ndax bëgg ma yàq waaye nag lépp lu ci war ñun dinañ ko def gars yi de grâce dama am famille dama am carrière te li ma bëgg li ma soxla tamit du lii li may ñaan yàlla mooy ngeen gunge ma soutenir ma ñaanal ma parce que am naa yéene boo xam ne bëgg naa yóbbu musique tamit fenn fi am naa yéene bi et que bëgg naa ko loolu rek laa leen di ñaan di jéggaluwaat ñëpp di jéggaluwaat tamit samay soppe di jéggalu képp koo xam ne rek gis nga vidéo bi neexu la di jéggalu samay soppe bu baax a baax jërë ngeen jëf.